lampe mu ngi coupé boobu léegi te xaw ma lu koy fay te ñu ngi ko balancé mais il faut que mu wax ñu lan moo koy fay daf may wax man lan mooy fay lampe yi soxna Yande wax ma luy fay lampe yi waaw xam nga man damaa doon boroomi ginne sama ginne yi ñooy ñëw rek bu ñu ñëwee nag lampe yëpp ay fay moo tax waaw kon soxna Yande taalal ñu lampe yi balaa daal taalal ñu lampe yi rek taal naa ko na ñëw man bàyyi naa maa yor ay ginne man def ma jàppoon dem naa ko téye si soxna Yande man tooñ samay ginne ñooy ñëw dóor la salaamaaleykum mbokk internet yi mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee say su ne jëmm ji ñu jàkkaar lool doon na koo xam ne wax dëgg neex yàlla ñun ñëpp xàmmee nañ ko ci réseau bi doon na koo xam ne lépp lu mu wax day yem ak liy am waaye tamit saa bu waxee ba noppi képp ku doon wax da ngay noppi doon na koo xam ne xàmmee nañ ko ci réseau bi te ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel muy soxna Yande dama lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di la nuyu yow di la wax dalal ak jàmm di nuyu waa àdduna di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi di nuyu monde entier di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké ne ko Mbacké bàlla ay sa dund loo dundul doyul ndax yow sa dund suñu njëriñ la waaw di la naan dalal ak jàmm soxna Yande ku ne xam na ne démb diine dafa am ndam waaye ñëpp dañoo kontaan ci diine looloo tax ma ne bu ma yeewoo dinaa def pour le tout maak yow ñu jàkkaarloo daal di koy waxtaanee dëgg la ñi nga xam ne moom mooy Albadri démb dafa woote grand théâtre ba mu koy woote nag gratuit la woote waaye teewul ne dafa feesa ba waa grand théâtre sax ñoo mujjee taxaw ne carrément ñi des nañu ñibbi seen kër ndax tamit wóorutul ndax ñoom ñëpp du duggee risque la noo gisee loolu waaw ni ma gisee loolu l'islam fuñ ko wootee foofu daa war a fees dell dëgg la ndax l'islam du ay affaire u caaxaan l'islam fuñ ko wootee rek dafa war a fees dell jullit yëpp a war a daw wuyu ji dëgg la waaw loolu moom dama koy rafetlu waaw boo amee kàddu yi ngay dégg yi ngay dénk Albadri ci loolu lan lay doon danaan ko jàppal taw a bàyyi rek bu la kenn découragé loo bu la kenn wax ba nga découragé zéro fi mu ko jàpp foofu la na gën a téye di ko gën di def mu koy gën di mën nag waaw ñenn ñi naan waaw da ciy business mu ngi ciy am lii mu ngi ciy am lee comprendre loolu nga gisee ko naan waaw lu ma ko gisee sénégalais yi dafa am si ñoo xamante ne ni ma ko sañ a wax dañoo xaw a soxor ndax ku woote l'islam l'islam di woote l'islam nga xam ne l'islam mooy dëgg la de mooy njëkk te mooy mujj l'islam fuñ ko woote wee jullit yëpp dañoo war a daw dem wuyu ji waaw kon l'islam da koy dëgg wax ko nag bu mu découragé fi mu ko jàpp noonu la rek waaw na ko gën di mën daal waaw bu ko defee dañuy génn ci ki nga xam ne mooy Albadri di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko fi bés kanam kanam yu mel ni mu koy gën a organiser waaye dañuy dugg ci li nga xam ne moom mooy jamono tey jii nii wax dëgg neex fa yàlla seetkat bu mag nga te saa boo gisee ngay wax dëgg la loo gisul soo yoon nekku ci dëgg la ndax da ngaa maandu ci lu bari dëgg la ku ne xam ne ne jamono tey jii nii ñu bari ñu ngi waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Ami Collé Dieng nekkul Sénégal mu ngi Europe ñenn ñi naan dafa dof ñenn ñi naan dafa am dépression ñenn ñi naan rab moo koy wax loo est-ce que rab a koy wax loo waaw Sénégal moom fii ku fi dof ñoom ñoo la dof loo ku fi suul ñoom ñoo la suul ndax Sénégal day suul ndaanaan waaw Ami Collé Dieng la ko metti ba tax mu génn di wax moom moo ko xam waaw Sénégalais yi nag dañuy jaawale ku am lu ko metti ak ku dof boo amee lu la metti génn di wax ñu ne dangaa dof waaw ñu bari naan dañoo war a nangu téléphone am ñenn ñi naan waa ana ay mbokkam ñenn ñi naan dafa nan laa ko mën a waxee ay mbokkam ñoo ko liggéey ay mbokkam ñoo ko def lii ñoo ko def lee non man gisuma ci loolu Ami Collé Dieng xëy na rek ay mbokkam ñoo war a jël seen responsabilité rek comprendre nga dem jàppale ko ndax sa mbokk bu ma lee yenn yi taxaw fu nekk mu wax ku ne xam na ne Ami Collé Dieng am na changement ku xamoon Ami Collé Dieng démb xam ko tey xam ne changement am na si moom dëgg la normalatul ko xamoon démb xam ko tey xam ne normalatul voilà ay mbokkam ñoo war a jël seen responsabilité jàppale ko te bàyyi si internet bi nekk di wax waaw fi mu toll nii jóg moo jot jóg jàppale ko mu dellu si sagoom moo gën voilà jóg jàppale ko mu dellu ci sagoom loolu moo gën waaye tamit dañu des si réseau bi di TikTok ba tey gis nañ ki nga xam ne wax dëgg neex fa yàlla moom mooy Mama Vulgaire ñu bari tuddee ko laalaake gis nañ dafa nekkoon ci ay xat-xat ci ay guddi tax mu génnoon fii waat ay waatam wax fi ba ñu bari jooy si yàlla def lim def tey noo gisee loolu déggoo ma ne la ku nekkul ci xat-xat nekkoo si jafe-jafe doo jëriñu nit bala moo neex dafa war a metti ba pare dëgg la waaw nekk na si TikTok bi nekk ci internet bi devant tout le monde ñu toroxal ko
mu génn waat sax xam nga yàlla na ma yàlla atteeg yow sax dafa garaaw. ñu bëri dañ koo xeeb mais yàlla na ma yàlla atteeg yow dafa garaaw nit ki boo leen di ànd muy neex. ngeen waxante bu kenn yëgul. waroo génn di ko yeebaane daal. waaw di ko yeebaane nit da ngay am sutura si nit. waaw ndax nit ki di nga fóon ne moom ngay yàqal nakate da nga koy defaral. yaa ngi dégg. moom yàlla da ko doon defaral mu mel ne luy yàqu. mu mel ne lu koy yàqal mais tey yàlla tàcc na ko ay balam moo fànk. waaw ay balam nee na jéppet. instant yi moom may faa. mais jàpp nga ne lii dina yàgg ci donkaase gi. li tax du yàgg ci donkaase gi moom day donkaase gi nakaram dëddu ko. day donkaase gi nakaram dëddu ko. laa ilaaha illallah. maanaam day donkaase gi nakaram dëddu ko. ndax fi mu toll nii. affaire yi da koo wuyu si. affaire yi da koo wuyu si na jàpp xam ay nitu démbam gën leen a téye gën leen a ngoy bu leen téyewee rek gën leen a ngoy te respecté leen li nekk ak moom du dañ kon du gaaw a dañ boobu. waaw. am na loo xam ne yàgg naa la ci révélaté mais yàlla def na tey gën nañoo jàkkaarloo tey dañ jàkkaarloo waat ñi nga xam ne ñu ngi ci réseau bi nekk Europe moo xam ne nekk feneen nekk ci TikTok bi di live di saaga ndey wala di live di wax yenn wax yi ba tamit am na sax wax dëgg ne fa ay ndaw yoo xam ne ñu ngi génn àdduna ci réseau bi yooyu yan kàddu nga ci lancé. dama ne réseau bi ku ci amul gàllaaj demal nga toog. dama ne àdduna bi li maam yi fi bàyyi woon boo demee fekk fay tépp dëgg la de ñu bàyyi tubaab lu bi te dem di sangu di takku di naan. ndax li fi maam yi bàyyi woon moo fi nekk. dëgg la de. nit da ngay defar sa yaram. ne fagaru moo gën faju. ak ay dëgg. gis nga internet bii ku ndaw bu ko ci méttiwul. bu du fan doo ko def. déedéet ndax ku ci nekk da ngaa war di takku di sangu di naan. internet bi ku amul gàllaaj da ngay dem toogi. ku sanguwul demal toogi. waaw ndax dafa am nit ñoo xam ne dañ lay gis rek doo leen neex. mën nañoo jóg dem di la def. loo xamante ne dalay yàqal sa àdduna wala mu yàqal la ala sa vie soxor googu nekk ci nit ñi soxor googu waaw soxor googu nag ku nekk xam nga yàlla dafa bind te yamalewul dëgg la de am na ñoo xam ne seen xol yi dañoo bon am na ñoo xam ne seen xol yi yàlla defal na leen si ñoom lu baax rek la ñu xam voilà loolu la jamono tey jii nii réew mi tool na foo xam ne wax dëgg neex yàlla ñu bari nee nañ metti na ñu bari nee nañ réew mi ndëpp lay laaj waaye tamit ñu bari nee nañ réew mi seet lay laaj moo tax tey bëgg naa jàkkaarloog yow maag yow ñu seetal réew mi waa réew mi du ndëpp lay laaj réew mi sarax lay laaj réew mi sarax lay laaj bu ñu deful sarax yi réew mi amul tànk kanam tànk ginnaaw la am day metti te day gën a metti subhanallah loolu si du ma neex Sénégal gi buñ ko jógul defuñu ci sarax dina dem ba Sénégal gu ndóol waaw ndax Sénégal fi mu toll nii dafa metti de sarax gi ñu war a def ci dëkk bi moom lañ defagul te ñun dañoo am suñu réalité am li ñu fi maam yi bàyyi woon. waaw. yan sarax comme. sarax yi bëri na. comme yan sarax ñàkkul am na sarax yoo xam ne war na kaa mën a maye. non am na sarax yoo xamante ne mi ngi fi. Sénégal fii dañoo war a génnee rek. bu dee ay ndox de mën naa cee jënd ñetti. non ay ndox am na waaye ba tey nag dëkk bi nag lay laaj. saraxam du saraxu ndox. ay nagi nag. ay nag lay laaj. ak soow meew. ay na sama xarit waaye ku ci mel ni soxna Aida. sama xarit yi ñu ñëw jox la ma génnee saraxu dëkk bi. waaw jot na de yàlla may de. jot na de. waaw fa ndox daan taa boo demee fekk fay tëpp de. ak ay dëgg man satu ginne gii. di satu si nekk Alassane seetkat bu mag bii. nga xam ne lu mu seetul baaxul. dégg naa ña la doon tëkku ci réseau ñenn ñi def nañ ñenn ñi kenn déggatu leen. waaye ñi ma doon tëkku ci réseau yi ñenn ñi dañoo fay. ñenn ñi fay nañ ñenn ñi kenn déggatu leen ba si sëriñ ñi nga xamante ne woon sax ñoom laa jotaloon. ñenn ñi kenn déggatu leen. dëgg la de ñoom ñëpp am na gis naa barki dem nga tëkku fii sëriñ. man ku ma tooñ gis ko du ma tooñ kenn waaye ku ma tooñ gis ko. yàlla loolu la dogal du ma tooñ nag waaye ku ma tooñ da nga koy gis. barki dem de gis naa nga wax fi leen ci benn sëriñ. dëgg la. looloo am. waaw looloo am. déggoo ma de. man ku ma tooñ samay ginne moo lay dóor. waaw damaa am ginne yu soxor. kon da jar ngaa moytu kon yow nañ la woowee laalaake bañ a woowee gële laalaake. laa ilaaha illallah man maay satu ginne yi bàyyil ma jël ko rek jox ko laalaake bi. moom nu mu tuddati. maman Virgère naa ko jox laalaake bi jox ko korong bi. xam nga xale yi dañoo jëloon korong bi jox ko bu xees bi. waaw léegi jëlaat nañ korong bi xale yëpp léegi moom lañ jox bopp. kon maman Sénégalais dañoo mën a sot. kon kuy toroxal doomu kon yaa samp maman.
ma ne sénégalais bëgguñu kuy toroxal doomu aadama côté boobu moom gis nga nit bu la bëggee toroxal te yàlla toroxul la yow sa bopp ngay toroxal dëgg la waaw kay bu ko defee dañuy génn ci loolu daal di dugg ci li nga xam ne wax dëgg neex yàlla moom la réew mi bëgg dëgg la waaw te bu ñu sañoon tamit wax dëgg neex yàlla ñu waxtaanee ko comprendre nga jamono tey jii nii toll nañ foo xam ne daa xam ne réew mi metti na réew mi sarax lay laaj waaye tamit tey boo doon seetal réew mi bu génnee révélation yi nga xam ne moom moo xew ci réew mi lan ak lan la ñuy teg waa réew mi moom dafa metti gis nga li fi ne waaw mënuñoo defar li fi nekk dëgg la dégg nga olof boobu dégg naa la di ma ne ñi fi nekk li fi nekk ñoom mënuñu si dara wax la nag dégg-dégg la laaj taman borom xel yi laay waxal voilà maanaam li fi ne mënuñoo defar li fi ne ñi fi ne mënuñoo defar li fi ne ndax li fi ne dafa am lu muy laaj li fi ne dafa am lu muy laaj ak ay dëgg te bala ñu koo defar dina metti ndax defaroogul de voilà ñu dugg si sa diggante ak seet lan la ba koo seetal dafa mel ni yéen ñaar yi nay fanaan wala yéen bokk benn kawlal bi ngeen di yeewoo waaw yàlla dafa dogal ni seet dama koo donn nekkul lu ma jàng de dama koo donn muy daw ci man ma mun ko loolu macha allah musuma seetal nit ba mu ne ma soxna Yande li nga ma seetal gisuma ko dama lay seetal jox la sarax bi gën ci yow sarax boo xam ne du la tëj ndax man damay xool sarax bi sa rawaan méngoo ma daal di la koy jox dëgg la te seet bu ànd ak sutura boo ma wooy dinaa la seetal seet bu ànd ak sutura génnal la sa sarax ci kàttanu yàlla dëgg la waaw xam nga seet dafa ànd ak sutura ñun ñoo yam ñun seetkat yi ñun seetkat ñun médecin ak taximaan yi ñun ñoo yam dëgg la ñun dañoo war di maanaam di def si sutura mun nañoo génn def interview dimbali jaami mais bu loolu weesoo ñun dañuy seet ci sutura génneel la ay sarax nga daal di koy def soxna Yande maag yow bu ñu doon jàkkaarloo nii nga yor layo bi maag yow ñu jàkkaarloo ñu seetal réew mi ci 2 minutes rek dëgg lan lay doon loolu nag mën nga ma kaa may waa réew mi ba ma ko seetee yàgg na nee naa la li ma gis muy ñëw di xeeñ neexuma mais seet bi mu doon maag yow ñu jàkkaarloo nga seetal ma seet bu bees seetu réew mi waaw seetu réew mi xam nga seet naa ko ba pare waaw dama ba wax la réew mi sarax yi muy laaj bëgg naa nga seet nag ak soow rek xam nga tamit tungu ne du nag ak soow meew man sama seet kenn ku ne xam na ni seeti soxna Yande Codou Sène dafa leer loolu moom sama seet sama sarax ndax man xam naa seetkat yu bëri boog bu combat amee yow la ñuy woo ne la loo gis waaw lu ma gis waaw seetkat yu bëri bu combat amee dañ ma naan loo gis xanaa xamoo bu dee seetu combat ñaari mbër yu war a bëri suñu borom dafa am lu ma si wan nit ki bu ma lay seetal suñu borom dafa am lu ma la si wan donte dama ko doonnoo samay maam waaye yàlla suñu borom bi mooy xool ku ko neex mu jox ko xam-xamu gis te man damaa am xam-xamu gis damay seet ba mu leer digle sarax bu baax nga def ko te soxna Yande yamul ci seet kese dafay sang ay nit damay sang ay nit damay sang ay nit damay jaay ay garab lépp médecine traditionnelle laay def maanaam loolu lépp xam nga ay wàllu ngóora wàllu ndoxu siti góor gu sëppis lépp dama koy def ak saabu bi nga xam ne saabu bayre la danga koy sangoo maanaam tilim bu nekkoon sa yaram yëpp ay dem ba pare da lay ubbi saabu ubbeekaay la waaw damay def médecine traditionnelle sànq ba nga ñëwee gis nga place bi damay jaay ay garabu olof ak lépp voilà ku ne xam na ne lamb ji mu ngi ñëw waaye tamit saison mu ngi ubbi dëgg la te lamb yi ñu ngi tàmbale nan nga gisee li nga xam ne moom mooy lamb ji dëgg la lamb ji ni ma ko gisee lamb saison ren bi mbaar du tàng mbaar du bari ay ñu gaañu mbaar du waaw loolu waaw saison ren bi moom deret dina si bëri deret yuy tuuri dina si bëri surtout combat xale yi saison ren bi moom nekkul luy sedd luy tàng lay doon lu tàng lay doon ndax ay xale yu ñeme lañu boole waaw xale yi ñeme lañu boole waaw du yomb dëgg la combat bi ñëwagul naam léegi mu yegg sax waaye mën nañ cee wax waaye buñ ko waaw mën nañ cee wax diggante Diop 2 waaw non diggante Prince ak ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang ci combat boobu waaw combat boobu moom dina metti moom du yomb combat bu tàng lay doon te àddu dina si am dégg naa Mor Kankang ñëw na ci yow de xaw ma Prince ñoom ñaar dégg naa am na ku ñëw ci yow de mbaadu te dégg naa seeni sarax yaa ko yor waaw man moom damay jox mbëri sarax maanaam bu ma la joxee sarax rek tubaab fakàlla macha allah boo yotuwee ndam ba danga koy am waaye ndam ba bala nga kaa am dangay dem entraîner sarax baax na sangat bi baax na mais mbër tamit dangaa war a entraîner ba am doole dëgg la waaw tamit loolu la léegi man damaa gis ne Mor Kankang ñu bari nee nañ moom du arrièreal mbër waaw góor sa waru arrière
est-ce que dina ko arranger diggante mais même bu dul Mor Kang Kang sax góor warul arrière booy jàmbaarloog sa moroomu góor waroo yambar da ngay joxe sa doole yëpp bëre bi yëpp boo daanuwee ñu xam ne da ngaa daanu boo daanee ñu xam ne da ngaa daan. dëgg la du dëgg. dëgg la waaw noonu la. léegi saison bi man mënoo maa seetal saison bi. waaw saison bi moom day tàng. saison bi moom man soxna yaa nangu yëngal. waaw déedéet saison bi day tàng lii suba ba léegi maa ngi si saison bi day tàng. saison bi moom du yomb moom diggante Mor Kang Kang ak njaago bi nu mu tudd. ah Mor Kang Kang Pérez waaw. non seen bëre moom du yomb. ah. bëre bu tàng lay doon de dama la ne saison ren bi bëre yi tàng dafa bëri. waaw dafa bëri maa la wax lii man. dañuy ñëwaat ci seet tuuti. dañuy ñëwaat ci seet tuuti aniyeeraat après ñu tëj. dama gis ne ñu bari dañoo am confiance ci yow ci seet. dëgg la lan moo waral loolu. waaw maanaam sama mën seet rek ama sekk sama seet duma la ne c'est-à-dire sekk. c'est-à-dire. waaw duma la ne ku ñuul keeg wala ku xees ki man dama lay seetal ba mu leer te su ma nee bëreet di nga xam ne kii li muy def da koo mën seet dama koo mën nag nekkuma fii di toog di waxantu de. man nekkuma fii nga bay jël émission may toog di waxantu. déedéet. rus naa waxantu ndax man ñi ma xam. di ñëw ma leen di seetal xam nañ kuy soxna Yandé man sama seet du ay caaxaan. dëgg la waaw damay seet ba mu leer. waaw boo amee looy tàggatoo ak mbokk internet yi gars dinaa dugal numéro am ci suuf yooyu yëpp dinaa ko dugal incha allahu rabbi képp koo xam ne bëgg na kaa jot man sama xarit la dama kaa bëgg sama xol. boo amee looy tàggatoo ak mbokk internet yi. waaw su ma amee lu may tàggatoo di ñaan Sénégal yàlla def fi jàmm. amiin yaa rabbi. ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. ndax mag yi baax yi fi tëdd. jàmm lañ fi ñaan kon fii jàmm moo fi am. ki nar a xañ Sénégal jàmm kooku doo am jàmm. waaw kon yàlla nañu yàlla defal jàmm. amiin di la ñaanal sa télé bi dem ba doon ay télé yu mag yaa xam loo ci bëgg suñu borom defal na ko. amiin yaa rabbi. waaw. parce que lamp mu ngi coupé boobu léegi. te xaw ma lu koy fay. te ñu ngi ko balancé. mais il faut que mu wax ñu lan moo koy fay. daf may wax man lan mooy fay lamp yi soxna Yandé wax ma luy fay lamp yi. waaw xam nga man damaa doon boroomi ginne. sama ginne yi ñooy ñëw rek. sama ginne yi ñooy ñëw rek bu ñu ñëwee nag lamp yëpp ay fay. moo tax waaw. kon soxna Yandé taaral ñu lamp yi balaa daal. waaw taaral ñu lamp yi rek. taal naa ko na ñëw. man bàyyi naa. maa yor ay ginne. man def ma jàppoon dem naa ko téye si soxna Yandé man. tooñ samay ginne ñooy ñëw dóor la. dégg gisoo sama ginne ba ñu ñëw. ñoo koy fay di taal de. te buñ ko fayaat nañ bàyyi noonu rek. buñ ko fay sama ginne yi bu leen ko fay bàyyi leen noonu rek damay def émission. nañ tàggatoo ak mbokk internet liggéey mënu ma kaa kon ne bu yàggee man maay jommi ñu tàggatoo ak mbokk internet waaw ñu ngi ñaanal Sénégal am jàmm. yàlla yàlla def jàmm télé bi dem ba doon télé yi mag. amiin yaa li rabbi ngeen bëgg yàlla na ko yàlla def. te yàlla réew mi am jàmm. amiin ndax réew mi ñu yor askan bee ñu yor. amiin la ñuy dox. yàlla yàlla def si réew mi jàmm. jaajëf jërëjëf. merci.